Diao Dia Tissu. Vente de tissu en gros, demi-gros ak détail. Ah, jigen ñu lu ngeen japon bayiléen ko Diao Jangok, borom bazin riche, borom bazin jesner original, borom brodé marigay, borom tchoubou maliangok, borom soa ak waxi. Hey. Itaget ci mom la fekk bax, Angel ci mom la fekk bax, Java ak Pasca. Yep ci mom la fekk bax. Voile unique, voile fleurette. Ko kan la ñu né Diao Dia. Diao Jangok de. Dama ni liñ leen di denk moy gor ñi tissu fil à fil ak super sang. Diao Dia, ah mbokki, nek fi nga xamni mom modi ci Thiaro Italy Diallo, bo démé Thiaro yi ñep mom lañuy wër. Bo géme gédjé way ñep mom lañuy wër. Bo démé yëmbël ñep mom lañuy wër. Waaw, kay ma wax la Diao Dia. Bu féké yaangi juggé boutique Bamba, magasin bi sa droite lay nek. Tissu ya ngok nga janok ñom. Bu féké nak da nga juggé croisement Tali Diallo, boutique bi sa gauche lay nek, sa chamoñ lay nek. Amna ben panneau ci kanamu magasin bi. Eh way Diao Dia, borom tissu ya ngok tu sais ko déggal. Qualité la xam, lu bax la xam. Woko ci 70 609 85 46 wala 77 499 55 wala 33 897 53 41. Bu la nexé mu jaay la en gros, demi gros wala détail. Ya xam tissu nang ko beugé, mu dal di la koy gungé. Ah mbokki, affaire ba ngok dé, ken du mom.